wala amul ndaw waaye si guddi gi ki nga xamante ni moo di Jibi jaxasoog soxnaam suusu nga xamante ni moo di Zeynabu si jaxasoo gu njëkk waaye ki nga xamante ni moo di Zeynabu am na ndaw waaye ki nga xamante ni moo di Jibi gisul deret maanaam nekk nañ ci ba fajar waaye ki nga xamante ni moo di Zeynabu génnewul deret bi loolu amee nag Zeynabu nekk si néeg bi di jooy yu metti lool yaakaar ni moom dafa amul ndaw waaye Zeynabu li muy xalaat di jooy xalaat na ni moom Zeynabu man kat musuma mooy yàlla si samay cër wala ci sama làmmiñ wala ci sama dara man yàlla musuma koo mooy kon lan moo tax gisuñu deret lan moo tax awma ndaw di jooy yu metti lool waaye jëkkëram jooju nga xamante ni moom moo di Jibi daan di ko lii xam naa mën naa nekk leneen feebar wala yu demee noonu bàyyil sa jooy man xam naa ni yow jigéen ju baax nga xam naa ni yow am nga ndaw kon lii nag bul ko def problème bàyyi lii mu sedd incha allah rabbi lépp lu ci war rek dinañ ko def waaye nu noon xëy ci fajar gi ñu ñëw xool si darab bi bàjjani gis ne darab bi amul benn deret bu ci taq maanaam soxna sii nga xamante ni moo di Zeynabu daal jàpp na ni ñoom amul ndaw loolu nag ni mu gën a gaawee dafa siiw si li nga xam ne moo di koñ bi dëkk bi nga xam ni ku fi musa sëy si te amoo ndaw doo am jàmm léegi nag coow li tàmbali ñëpp tàmbalee xas ki nga xamante ni moo di Zeynabu ñi naan Zeynabu moo nu bett kii foo ko fekk mi ngi muuru di jaamu yàlla ndeke mooy ko ti yàlla bu mag la Zeynabu yaa bon yaa nu bett dëkk bi yëpp di ko xas di ko wax ju ñaaw nan ko da nga doon taxawaalu moo tax amoo ndaw yow Zeynabu yaa nu bett dangaa yaakaar ni mën nga noo nax waaye sa bopp rek ngay nax di ko wax loolu wax juju metti lool ki nga xamante ni moom moo di Zeynabu waaye jëkkëram xam na ni su bàyyee nii lii du mos a sedd maanaam wax jii du mos a fay ndax xam na ni dëkk bii mbiri ndaw dañ koy topp ba say doom naan say doom sa yaay da doon taxawaalu bi mu sëy see amul ndaw léegi Jibi noonu la jëlee soxnaam suus nga xamante ni moom moo di Zeynabu daal di ko yóbbu hôpital bi mu demee waxtaan ak médecin yi daani leen kii sama soxna la waaye waatal na ma ni musta séq ak góor man dong la musa séqal man mi borom këram waaye gis naa ni daal génnewul deret maanaam amul ndaw léegi médecin yi daal di def seen i seet xool daal di koy jox ni ko fii ginnaaw suba nga ñëw résultat yi dina génn dinañ la wax lu leer naññi si ki nga xamante ni moo di sa soxna sii di Zeynabu waaye Jibi noonu la àndaate ki nga xamante ni moo di soxnaam daal di ñibbiwaat sa kër ga tey xaar médecin yi génn résultat yi ngir mu setal ki nga xamante ni moo di soxnaam suus di Zeynabu waaye diir bu gàtt boobu ñuy xaar résultat yi dëkk baa ngi riir ñëpp di xas ki nga xam ne moo di Zeynabu di ko wax ju ñaaw di ko toroxal yow yaa bon yow Zeynabu ndek yaanu bett da nga doon taxawaalu moo tax amoo ndaw Zeynabu nag bi ko ci wax ji sonalee moo tax mu tàgg jëkkëram jooju nga xam ne moo di Jibi daan ne ko damay dem seeti samay waajur man daal fii mënatuma fee toog waaye xam naa fii ak suba rek mën naa ma dikkat damay dem xooli samay waajur Zeynabu noonu la demee ci papaam ak yaayam waaye Zeynabu ba mu demee foofu tamit foofu la gën a ñàkkee jàmm maanaam papaam ak yaayam doon koo taaj di ko yedd Zeynabu yaa bon Zeynabu musuñu laa xamee ngay def lu ñaaw waaye tey jii bett nganu Zeynabu amoo ndaw kon yow da nga doon fo di nëbbutu di ko wax ju ñaaw Zeynabu daal di wax papaam ak yaayam yéen ñaari yéen a ma yar musuleen maa xamee lu bon lan moo tax ngeen bëgg a gëm lii te tegu leen ci seen i gët waa ay waajuram dégluwuñ ko danoo wëy di ko xas di ko wax ju ñaaw Zeynabu daal di fël buntu ba daal di génn kër gi nag topp mbedd yi di jooy am lu ko metti moom soxna si nga xam ne moo di Zeynabu ngir lan fa muy sëy amu fa jàmm ñëpp dañ koy ñaawal nan ko amoo ndaw waaye bi mu dikkee ci papaam ak yaayam am si ñoom yaakaar papa jeg yaay ji tamit dañ ko doon xas Zeynabu noonu la toppee mbedd yi di jooy ba egg si géej gi taxaw si li nga xam ne moo di tefes gi moom mi nga xamante ni moo di Zeynabu di xool géej gi naan sama dund gi dee moo ko gën teemaa xaru yii saa xel mi ni ko bul xaru meneen xel mi tamit di ko digal xaru ba si yàgg Zeynabu dandi yàlla mi nga xamante ni musuma ko mooy ci dara yàlla de buur bu màgg la yàlla tamit saa su nekk dafay àtte nit ñu baax ñi ak way tooñ yi man de yàlla na ma àtteeg way tooñ yi nga xam ni tooñan ma ba nurootuma nit man daal xaru duma ko def naa bàyyi lépp ak yàlla xëy na yàlla dina setal lii noonu la jugaatee moom mi nga xam ne moo di Zeynabu daal di jóge si géej gi ñibbi waat si jëkkëram waaye ba mu demee moom Zeynabu dafa yor accident daam wét saa su nekk mi ngi julli di ñaan yàlla ngir yàlla daal di koy setal si tuuma ju rëy jooju ndax lan fu mu génn si mbedd yi ñëpp dañ koy ñaawal nan ko Zeynabu amoo ndaw yow yaa bon moo tax Zeynabu dafay julli di wéetal yàlla ngir yàlla daal di koy setal si tuuma ju rëy jooju waaye yàggul dara ki nga xam ne moo di jëkkëram jooju di Jibi daal di woo Zeynabu daal di ko léegi nag delluwaat hôpital xooli résultat yi bi ñu demee hôpital médecin yi daal ni ko xool nañ bu baax a baax waaye résultat yi lim ñu jox mooy kii nekkul woon jigéen joo xam ne dafa doon foo boppam comme ni ngeen ko njortee nekkul koo xam ne dafa doon foo amaana nag li tax mu ñàkk ndawam peut-être bu laajtee ay papaam ak yaayam wala ay dëkkandoom
dina ko si nettali dara ñàkkul ni dafa mos a daanu ak ndawam tuuru wala yu demee noonu waaye daal si gàttal li ñu xool mooy gis nañ ni jigéen ju téye boppam la maanaam nekkul koo xam dafa doon fo di fo ba ñàkk ndawam bi loolu amee jëkkëram jooju nga xam ne moo di Jibi daal di koy gëm si saase ndax xam na ni soxnaam suusu xamewu ko dara si ay caaxaan ndax Zeynabu ko baax la waaye Zeynabu tamit résultat yooyu da see kontaan daal di siy bëgg xam ne tamit nar naa am ndam ci ñi ko doon tooñ xam ne tamit yàlla dina ko suturaal léegi noonu lañ jëlee résultat yi moom mi nga xam ne moo di Jibi dafay wër si dëkkandoo yi di leen wan li nga xam ne moo di résultat yi di leen xamal ni ki nga xam ne moo di Zeynabu tuuma ju rëy ji ngir ko doon teg ndekk ay tuuma rek la waaye soxna si nga xam ne moo di Zeynabu am na ndaw waaye Zeynabu nu mu def mooy jël résultat yi moom it yóbbul ko ki nga xamante ni moo di ñaari wuy juróom yooyu nga xam ne ñoo ko doon xas bi mu demee daal leen wax li nga xamante ni moom la médecin yi wax waaye ay wuy juróom dañoo xalaat daan di ko wax na dëgg de ndax bi nga gënee nekk xale daanu woon nga daanu bu metti lool da nga doon jàngi daal di daanu bu metti lool daanu woon nga ko kon daal ragal na ni sa boobule daanu sa nga ñàkkee woon sa ndaw waaye yow ni ko jigéen ju bon commencé baalu àq soxna si nga xamante ni moom moo di Zeynabu ndax xam na ni kon seen doom ji daano ba mu daanu woon amaana sa la ñàkkee ndawam waaye nekkul ku bon koo xam ne daf doon fo waaye Zeynabu daal di leen di baal daal di ñibbisi waat ci li nga xamante ni moo di néegu sëyam ak jëkkëram jooju nga xam ne moo di Jibi waaye résultat yi tamit bi mu génnee dafa mujjee siiw ñëpp commencé wax ni kon Zeynabu dafa amoon lu ko dal ci ak ndawam dafa daana woon ba ñàkk ak ndawam loolu moo taxoon bi mu jaxasoog jëkkëram deret génnul waaye daal Zeynabu nekkul ku bon léegi nag Zeynabu am ak set ci tund woowu nga xam ne dañ ko doon tooñ ngir ndaw gi mu ñàkkoon bi loolu amee nag Zeynabu bég lool commencé wiitaat di julli di sant yàlla ngir ña ko doon tooñ kat yii la résultat noppi noonu leen ñi ko doon tooñ tey jii ñëpp noppi nan ngir yàlla setal na ko ci way tooñ yooyu ndax résultat yi mujjee naa siiw ba ñëpp xam ni ndeke dañ doon tooñ ki nga xamante ni moo di Zeynabu waaye Zeynabu ku am ndaw la xëy na dañoo gisul deret rek moo tax waaye Zeynabu ku am ndaw la bi loolu amee nag kenn tooñatu ko maanaam Zeynabu léegi dafay génn mais kenn waxatu ko lu ñaaw ndax ñëpp gis nañ résultat yi nga xamante ni jóge na kër docteur te gëm nañ mbiri kër docteur moo tax kenn ñaawalatul soxna si nga xam ne moo di Zeynabu léegi Zeynabu nekk ci néegu sëyam commencé dund jàmm ndax lam doon ñaan yàlla daal di koy setal si jooju la tooñ yàlla setal na ko si tooñ jooju léegi mook jëkkëram seen kër di kaf di reetaan nekkaat seen jàmm mucc nañ si way tooñ yooyu mbokk yi histoire baa ngi nii histoire boo xam ne liñ si mën a jàngee bari na lool jàngat bi si njëkk dafay dikk si li nga xamante ni moom moo di jëmm ji di Jibi soxnaam si mu njëkk am di Fatma bi mu ko takkee fekkul ci moom ndaw waaye nag ki nga xam ni moo di Jibi dafa dagg boppam taqal ci darab bi ngir siiwal ni sama soxna am na ndaw mu nekk loo xam ni ba jamono ji góor ñi dañ koy def maanaam góor ñu baree bari ngir suturaal seen soxna dañuy dagg seen bopp taqal ko ci darab bi ngir mën a wax sama soxna am na ndaw mu nekk mbir mu doy waar moo xamante ni li nga xamante ni moo di góor ñi dañ koy def ba léegi ngir suturaal seen soxna maanaam siiwal ni am na ndaw ndeke amul ndaw yow yaa dagg sa bopp taqal ko ci darab bi ñu dikk si ñaareelu jàngat bi moo nu si ëppal solo histoire bi sax lii lay wax mbokk yi jamono jii may wax ak yéen jigéen ñu bëree bëri ñi ngi dund lu méttee métti si seen néegu sëy te lépp mi ngi tàmbalee si ba nu sëy see te amuñu ndaw jigéen ñu bëree bëri bu nu sëyee te amuñu ndaw fa lay sëy duñ fa am jàmm ñii da leen di xas di leen wax ju ñaaw kun waxal ñaari baat rek ñu wax leen ni yow jigéen ju bon nga da nga doon taxawaalu sa jëkkër bam la takkee fekkul ci yow dara maanaam amoo ndaw yii saa buñ la ko waxul tamit dan lay xoolee bët bi yii saa daf lay topp ba ci say doom ñu koy wax ni sa yaay kat fokkat la woon ban ko takkee fekkuñu si moom dara mu nekk mbir mu doy waar moo xam ni jigéen ñu baree bari victime lañ si nii may waxe ki yéen mu nekk loo xam ne lu doy waar la ndaxte kat jigéen ñu bëree bëri seen jëkkër mën na leen a jël te duñ fekk si ñoom ndaw pourtant am na ndaw de nekkul ni fara force rek nit ki dafa war a gis deret mu nekk loo xam ni yaatal si dafay xaw a doy waar waaye mbir la moo xam ni ñu ngi koy dund si néegu sëy yi jigéen ñi di ko muñ mu metti leen lool mu nekk loo xam ni mën naa dal ku ne comme ni mu dalee soxna si nga xam ni moo di Zeynabu mbokk yi histoire baa ngi nii histoire bu bari lool ay jàngat xam naa sax jàngee ngeen si loo xam ni ñun jàngee wuñ ko si waaye nag lu mu ci mënti doon man ngeen wax seen xalaat ci commentaire yi nan ngeen gisee soxna su njëkk sa nga xamante ni kii di Jibi amoon na ko di Fatma nga xam ni ba mu sëy guddi gi mu njëkk a jaxasoog jëkkëram fekkul ci moom dara maanaam amul ndaw waaye jëkkëram ngir suturaal ko dafa daggoon boppam ba deret ji di génn mu taqal ko ci darab bi ngir siiwal askan wépp ni sama soxna am na ndaw waaye tamit
noo leen gisee ñaareelu soxna si ki nga xam ni moo di Djiby Zeynabu mi nga xamante ni musul mooy yàlla si ay cëram wala si làmmiñam nekkoon ku baax ku yaru waaye ñu koy tuumaal naan ko amoo ndaw doon ko si xas di ko si wax ju ñaaw waaye yàlla mi nga xamante ni mooy atte ñu baax ñeek way tooñ yi atte na jëmm ji nga xam ne moo di Zeynabu ak ña ko doon tooñ ba mujj am jàmm si néegu sëyam ak jëkkëram jooju nga xam ne moo di Djiby wax leen seen xalaat ci commentaire yi waaye bu leen fàttee abonné ci bii la seen les voix d'Afrique en wolof saa su nekk ñu leen di digtal histoire yu am njëriñ yoo xam ni daaf leen di jëriñ jërë ngeen jëf